waaye yow gàll bi amul dara wër naa lu ma sàcc ba sonn awma loolu tax tëj ñu bunt bi sax waaye xaaral xool gàll bële dafa mel ni moom it bunt bi tëjuwul de. non. poobar yow da nga foogoon ni damay nelaw ma maa ngi ni di la xool gis nga sa loxo su laalee rajo bii dinaa la dóor ba ngay bëgg a dee. non mère man du ma jël te man waxuma lool sax yow fan nga xamee sama tur quoi nan ay poobar nit ko yuuxu si kaw. dama ni yow ñëpp xam na la jël leen ngay def moo tax fii du fi réer ñu ni poobar la. non mère bul teg loolu man du ma jël xam nga waa koñ bi damaa weex dunq rek yaa ma gën a xam waaw damaa jaar fii naaj bi tàng man xam ma dugg ñaan ndox. man la ñaanoo ndox laa la wax kër gi amul ndox fii amul ndox bu nuy maye. non mère yow ku sadiñ nga mais man waxutuma waxu ndox mi sax mais xanaa déggoo Lamine Ndiaye mooy loolu quoi doomu imam bi moom mooy takk jabar tey isaay waa koñ yëpp ñoo ngi fa loolu la fa tee dem. dama ni la nga dimbali ma laa la wax dew ma xew dew ma fenn fii laay toog sama kër la te nga génn sa biti. waaw yow mère dimbali ma yow mooy loolu saxantu rajo bi su ma ko jëlee ma lay jàppale rek leer na ma sax tàkkul rajo yi xam ne mooy 1990 la wala léegi kii. yow da nga war a dem wuti loo def ñàkk nga jom torop jël lekk.